ginnaaw dañoo dëgmal tabaski leeral yenn mbokk jullit yi fàttali leen mbokk ak itam dana baax ñu xam ne tabaski sunna mu akkada la ci ab jullit bu ko man goo xam ne du ko lor kon ñu xamee ci ne képp koo xam ne la nga koy jëndee day jeexital ci sa dépense wala sa yu mënta ñàkk ci at mi tabaski nekkatul sunna ci yow kon sunna la ak jaamu yàlla la bàyyi ko xel ku ko man sunna la ci moom ku ko mënul wàcc na ko bis ñu déggee noonu rek dana wàcc te daanaka nag bu ñu xooloon loolu ñi ko man mu nekk sunna ci moom duñu bari lool waaye bu ñu ko defee rek mu baax xëy na ñu bàyyi xel it ne comme jaamu yàlla dam ay charte yi ñu àndal charte yi bokk na ci gàtt bi ñuy tabaski faw na mat at loolu moo saw yoon Maalik loolu tax mat a wax mooy xar yi ñu wax ay laadum ak yu ñu demee am na ci léeg-léeg xar yoo xam ne day am juróom wala juróom benn weer rek toll noo xam ne day mel ne mat na tabaski fekk matu ko faw ñu bàyyi xel ak yi mat at faw ñu bàyyi xel ak ayib yi nga xam ne bu ci nekkee du doy te bokk na ci tabaski day su ko bokk day sul bokk njëg gi day sul bokk yàpp bi parce que ñaari nit mënuñu bokk ku ne joxe dara ñu jëndum xar bokk ko tabaski bu ñu ko defee kenn ci ñoom amul tabaski naka noonu it ñaari nit bu ñu leen mayoonam xar ñu bokk ko rende ko mu nekk seen tabaski kenn ci ñoom amul tabaski ndax ñoom ñu bokk yàpp li mën a am kay mooy yow nit ki mën naa jënd am xaram yéene ci boppam ak ñam jaboote ñetti sart mooy ñi ngay jaboote na doon ñoo xam ne say mbokk lañ na doon ñoo xam ne yéen dëkk na doon ñoo xam ne yaa leen di dundal soo bu amee mën ngaa masalan nit ci këram mën naa reyum xaram yéene ci ay way juróom yu ñàkk yéene ci ay doomam yoo xam ne mënuñoo tabaski ak soxnaam mën na ko yéene waale su ko defee tabaski wàcc leen tabaski nag wër borom kër mu di ko defal soxnaam loolu lu ma tax xam la ñi nga xam ne borom kër nit ki moo leen war a tabaskeel mooy ndeyam ak bàyyam bu ñàkkee ay doom yu góor bu ñuy majeur mën a liggéey ay doom yu jigéen ba ñu am borom kër waaye soxna moom tabaski ko warute waaye nag ci njaboot gi la bokk boo ko yéene waale woon tabaski wàcc ko doonte man na waaye su ko mënee nag sunna la ni mu nekkee sunna ci góor gi mu itam mu tabaski waaye nag su ko borom këram yéene waale war sunna gi mu nekkoon sunna ci dafay wàcc dana am yoolu tabaski te dara luut su ko defee sunna gi nag sartuñ ko ci góor sartuñ ko ci jigéen sartuñ ko ci mag sartuñ ko ci ndaw képp ku ko mën rek sunna la ba ci ab jirim ku bàyyam faatu mu doon gone gu ndaw bàyyi ko alal sunna la bu tabaski ñëwee ay kilifaam jël ci alal joojee njëgu tabaski ko bu sunna la góor jigéen sunna la képp ku ko mën ko loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel waaye di ko rendi ginnaaw bu ilimaan rende ba nag moo tax ñi nga xam ne dañuy julli ci jullikaay bu imaam sëlma dañu bëgg a ñibbi buñ demee di rendi nañ moytu lool nañu ñib ba imaam xutba ba noppi ba rendi nga xam ne ku dem këram xam na ne imaam moom rendi mu doon rendi ku ko deful ci Musaa bu Maalik aw yàpp nga am waaye amoo tabaski it waxañ bay def lu baax moom fexe ba mu tënku te nam war a mel loolu baax nag wala ñu koy fàttali mbokk waaye di fàttali it ne li ñu bëgg ci tabaski mooy sopp nañ nga lekk ci saraxe ci maye ci loolu ci baax na waaye nag kenn du ci jaay dara loolu bokk ci tabaski deesul jaay yàpp bi deesul jaay der bi moo tax dañuy wax ne ki la rendil xar mi wala mu feesal la ko doo ko fay ci yàpp bi bu dee fuñ baaxoo ku feeskat baaxoo jël baat loolu fay la kon boo koy fay ko xaalis maa nga fay ko leneen bu doonee ko ñàkk nag nga di ko may mbaa nga di ko sarax fañ ko caa may ngir loolu waaye fekk fay ko waaye duñu wax ne moo ko rend rek kon moo war a jël baat bi wala moo war a jël der bi su boobaa ak fay la te tabaski dee su ci jaay dara da yorut ci ñam yàlla dee su ci may it koo xam ne du jullit te bokkul ci sa njaboot dee su ci may maanaam dëkk ñu su jullit lu ngeen jàmmoo nag jàpp tabaski nga di ngeen ko jël di ngeen ko jut ñu dañ koy tere bu fekkoon nag day koo xam ne da nga nekk di liggéey foo xam ne yaa ko sa liggéeyukaay la bokk sa njaboot ñi lay liggéeyal di sa fóor wala ñu mel noonu nekk sa biir kër moom doonte du jullit mën nañ ko caa jox mën na caa nekk waaye di tibbal ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ wala yu mel noonu wala ay xame lañ te du ñu jullit moom day su leen jox ci yàpp tabaski loolu mat naa xam am na ñun jullit ñu bàyyi ko xel jaamu yàlla la kon nañ ko yemale fi yow su ko defee it
loolu mooy tabaski kon lu am solo loo xam ne jullit ñi war nañ ko bàyyi xel. denc yàpp it terewuñ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na jamono doon noo tere denc yàpp tabaski lu ëpp ñetti fan boobu la ko waraloon ay doxandéem yu daan ñëw Madina te amul lu lekk daanaka mu bañ ñu denc yàpp yu ñëw ñu loxo waaye ginnaaw bi la wax ne dagan na ko moo tax kon kum nekk sunna ci yow lu kër gi jabar gi bari bari kenn kum nekk sunna ci moom ku ne mën naa rek waaye su boobaa nag mën nañoo saraxe maaye lekk ci waaye mën nañ sax denc di ko jariñoo bañ ko yàq waaw dundoo nañ sunna te it du alal di yàqu dañ ko jaamu yàlla. waaye bàyyi xel mbokk yi ne tabaski ci boppam nag bis bi ci boppam dañoo bëgg ku ci bàkk yàlla lu bari tàmbale ci imaan buy génn di kabbar nit ñi buñ demee ci jullikaay ba di kabbar ba imaan ñëw ci biir xutba bi it fu imaan kabbaree ñu ànd ak moom kabbar mu tarwee sopp nañ ko nit ñi sopp juróom-ñeenti fan yëpp sax nag juróom-ñeenti fan yëpp ñu bëgg rawatina ñaari bis yi foofu it dinaa leeral mbokk yi ne leen yow mu arafa ci jullit bu ne wala bëgg réew mu ne fañ nekk seen juróom-ñeenteelu fan mooy mu arafa loolu mooy li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam bi bàyyi ko xel kon loo xam ne ñu ngi koy fàttali jullit ñi xëy na suñu sori na waaye yéen koy sàmm daa waxoon ne bu tabaski teroo ku nam ma tabaski bu mu lay wépp bu mu wat yenn kawaram te ba muy julli bu ñëw su ko defee bisu tabaski bi dañuy bëgg nit ki bu fajaree mu jàpp te mu lay fajar bu mu lekk bu mu naan ba julli bi du ñëw ba dog ci lu bàyyi koo ci tabaski bi xëy na reste daa gën a jàppandi waaye du saf na ak xanaa roy sunna yu islam loolu defoon li mu bëgg daal mooy nit ki bu xëyee na jàpp ba julli bi du ñëw bu ko defee buñ defaree gàtt bi mu door cee dog loolu bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy fàttali bokk yi ñaan suñu borom eggal lañ ci jàmm nangul ñu ci yàlla liñ ci def lépp jaamu yàlla yi ñu nangul ñu ko ci denc ñu ci yàlla ci yokk egut ci ñaan it mu sàmmal ñu suñu kilifa sàmmal ñu suñu diine sàmmal ñu suñu réew musal ñu si musiba ak balaa yi ñu di ndokkee ñëpp di leen ñaanal jàmm na balaaxira di sàkku ñaanal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu dafa bayaan wax ne kenn ku njëkk rendi sa imaam doo am tabaski mu ne ndax bu fekkee ne ilimaan dafa amul am tabaski nag ndax daa war a wax keneen jiite wala day wax ñit ñi mu demee ñu rendi wala ñeneen dañ koy indil seenu xar waaw loolu de moo sax ci mazhab Imam Malik mooy ku njëkk rendi sa imaam amuloo tabaski bokk na ci sart yi tax tabaski wér ci kuddul imaam ci bis bu njëkk bi mu nekk ba ilimaanam rendi ba noppi day ñaareelu bis bu nekk koo xam ne mu toon xar ci bis bu njëkk bi waaye ci ñaareel bi la ko am wala ñetteel bi foofu moom bu fajar xasee jot rek mën naa rendi donte sopp nañ ñu nit ba yor bu fekkee nag ne ilimaan dafa amutum tabaski moom ku ñëw ci jàkka ji mu julli xutba boo delloo sa kër nga xam ne bu am toog nga diir boo xam ne bu amoon tabaski rendi na ko sa ñaareel boo ko dem sa bu ko waxee bu ko waxut kon ku jóge ci jullikaay bi ginnaaw bu imam salmile boo àggee sa kër mën nga rendi waaye du sart ñu ne faaw ñu indil ko meneen xar muy rendi du sart ñu ne fa faaw kon na jiital keneen sañ naa bañ a amum tabaski bu nëpp jiital wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa dégg kilifa gu wax ne ren du tabaski ngir solidarité ak ñi nga xam ne mënuñoo jënd xar muy laaj ba xam loolu ci diine wax waaw tabaski de sunna mu akkada la ci wax yi li gën a li ëpp muy jumhurul ulama ñëpp ci waroom xam-xam yi dañoo wax ne sunna mu akkada la sunna mu akkada nag bàyyi ko du jur bàkkaar waaye ku ko bàyyi ku ne taman ko nag xañ na boppam yiwu rëy rëy moo tax dañu bëgg ku ko man ku ne mu dundal ko ndax dundal sunna dañu wax sax ne coobarewu jël njëg bi di ko dimbulee ay nit wala saraxe ko dundal sunna si moo ko gën ndax dundal sunna moo gën coobarewu parce que coobarewu waru la santuñ la ko bu la neexee def bu la neexee bàyyi lii ne duñ la koo sant kon ku man mu def ko mooy li gën nit ki nag sañ na koo man ba noppi ne du ko def moom ndax sax na ne Abubakar ibn Siddiq Umar ibn Xattaab ak yu bari genn ci saxaaba yi daan nañ bàyyi tabaski ci fekk man ko boo war a ñu wax sax liñ jublu woon ngir bañ
nit ñi jàppe ko farata ak bañ ñeneen ñi di leen roy te fekk nañu bu dee lu njëkk bi moom teggi ko na maanaam bañ ko jàpp ne farata la ñëpp xam nañ ne bañu tabaski du farata moom amma bañ ñu roy la ci nag bu dee nit koo xam ne nii ak ñàkk tabaskeem dana dimbale nit ñi dañu ko mënul bàyyi waaw loolu baax na nga xam ne kon ñu ëpp wala boog ñu ëpp ci nit ñi dañ lay déglu te boo bàyyee ñoom dana woyof ci ñoom seenu bañu tabaski donte mënuñ ko su boobaa loolu baax la ndax te dugg ci buntu foofu waaye su dee mun noonu nag li gën mooy nit ki mu tabaski dundal sunna ndax ñi nga xam ne mënuñu gën xar ñooñu tabaski du sunna ci ñoom tabaski du sunna ci ku ko mënu ku ko man ku ne nag sunna la ci moom mu def ko man bi it nag boroom xam-xam ñu ko tënk ci koo xam ne ngir gën koy jënde doo ko aajowoo ci biir at mi maanaam bu mu doon ay dépenses yoo dajale wala loo war a fajoo wala loo war a fay ay location nga xam ne boo ko jëndee tabaski dana bàyyi ab góom ci yow ay weer képp koo xam ne sa mbir noonu la demee tabaski du sunna ci yow tabaski du sunna ci yow kon ki ko mënut amul bàkkaar amul dara ñu leeraloon nit ñi jàngal leen yar leen daañu xam ne ku mënta tabaski moo ki mënta joxe asaka ñëwal gàcce néew ci kenn du ci xas nit kenn du ci tedd nit ñu bari ci nit ñi fii duñ joxe asaka ndax muy waruñ ko kenn du ko jàmbat kenn du ko ñaaw te loolu farata la ponk la ci ponk lislaam yi ñu ajut màkk yi te waru leen kenn waxu leen dara naka noonu tabaski ñi nga xam ne sunna la moom itam moom la demoon ku ko man moom lay sunna ci moom ku ko mën wàcc na ko kon ki ko man nag mu def ko dundal sunna si yéen sa islam moo gën rawatina bu amee doole joo xam ne mën naa reyu gàtt moom ak njabootam bu neexee rey beneen wala yeneen yéene ko ñeneen ñi su boobaa day am ñaari tiyaaba defal na boppam dafaa leen ñeneen waaw dañuy wax ne tabaski deesul bokk njëg gi deesul bokk yàpp yi waaye nag xëy na bokk yoon masalan ki nga xam ne dafa jëndal boppam am xaram te ñu ne ci yéene boppam ak ñu jaboote te di leen dundal te nekk ci biir xaram ñun suuf ne leen ci yéene su boobaa même bu leen tabaski waroon leen di wàcc kon bu awee xaw fekk ay ñaari way juróom ñàkk ay doom yu góor wala jigéen bu majeur gut wala jigéen ñi demawuñ kër ñu ñëpp mën naa rey mel ne xar yéene waale leen li ñuy wax rek mooy bu ci sañee yéene waale koo xam ne sart yi dañuy si moom du mbokk wala dëkkuñ wala dundal ko waaye nag mën naa rey beneen gàtt boo xam ne moom bu ci yéene boppam su boobaa nag ku ko neex mën na ko sa yéene waale kon li gënoon mooy nga reyal sa bopp yak sa njaboot waaye rey yeneen wala beneen wala yeneen ngir ñooñu nga xam ne dañu nga xam wala nga bëgg leen yéene ñu am tiyaaba su defee nga am tiyaaba yi def lu baax ak jàppale keneen mu am tiyaaba ju baax loolu ci jamono ji ñu toll moom loolu mooy li gën jëfe ko ci loolu donte nag comme ñaax sañ na ne man du ma tabaski